يا من قال وكان حقا علينا نصر المؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. وجهت كلي بحمد والسكور إلى ولي المؤمنين والسكور. كن يا ولي يا قدير يا نسير للمؤمنين إنك الهادي البصير. أصبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا ذا السمن. أصبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا ذا السمن. أصبت فورا لسوانا. mbokku jullit yi mbokku taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñoo ngi am mbégte di dellu siwaat ak yéen ci seen chaîne YouTube bii di Hizbul Fadli TV ni ñi ko baaxoo di ànd ak yéen ci waxtu wu ne jamono ju ne. gannaaw bu ñu leen nuyoo siyaare leen di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen itam di leen ndokkeel itam ci weer wu tëdd wi ñu jógee tey ñaan yàlla sunu borom nangul na ko te fulal nu ko te ñu fekk ko ay déwén yu bëree bëri. tey nag ñu dellu siwaat ci seen chaîne bi indi leen tomb boo xamante ni mi ngi jëm ci li ñu baaxoo xamee mbooloo nit moo di tënk sart yi ñuy doxee. loolu lañ leen fas yéene indil yàlla na sunu borom defal dégg ak topp. bismillah aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmahin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. lay tay gi ay nit bu ñu àndee te bëgg ànd ba ñëpp am jàmm dañoo war a xam ni ñuy doxee. njiit lay gi àdduna soppeeku la baaxoo moo tax nit ñi dañuy soppi seeni doxin ngir mu gën a yéwén moo xam mbirum àdduna la rawatina mbirum diini. koddaay gi dama mës a dégg Serigne Moustapha mu Cheikh Abdoul Xaadar Mbàkke radiyallahu anhu mu ne dafa gis ci xasida nar bu dëkk Mauritanie muy tagg sunub sëriñ radiyallahu anhu. la ko ci gën a neex moo di fi muy waxee ne jàmm ja mbooloo ma doon dundee yéema na ba yegg ci muus ak ginax sax dañu fa nekkoon ci jàmm. wax boobu man it noonu la ma yéeme woon ma xam ne loolu lu yàlla jagleel sunu sëriñ la. fi ma gën a seetloo ni lu ko yàlla jagleel la nag moo di ginnaaw bi fi sëriñ Saliou Mbacke jógee mi nga xamante ni moom la ñu mujj gis ci ay doomam ridwanullahi alayhi. nga xam ni ba ñu fi nekkee ñoom ak ñun wuute wut ak ba fi sunu sëriñ nekkee muy jàmm jafi amoon ba muus ak jinaax di dund ci jàmm. li ma bëgg a wax ngir mu leer moo di nit ku nekk am na ku mu nurul jikko ci mala yi. am na téere bu ma ci bind xam-xam la it bu ñuy jàng ngir xam nit ban mala la méngul jikko ndax gis naa téere bu ciy wax waaye yàlla dogal na man li ma ci xam xéewal la gu ma yàlla baaxe fekk may def ay taxaw seetlu. jamono ji ñàkk a xajonte gi dafa jéggi dayoo ba ma waral ku nekk di doxee ak jikkoom ci lu dul muy sàmmanteeg teggin ci ñàkk a xam wala ak tayef. ngir tegu ca yoon wa dañoo war di saytu sunuy doxin mu di xam ne ay nit rekk lañu. ndax sëriñ bi nee nañu mës nañu koo laaj ne ko ndax say doom ay nit lañ mu ne waaw ay nit lañu waaye def nañ ci ñoom lu nekkul ci nit ridwanullahi alayhim. kon nag ñun dañoo war a xool lu ñuy tànni njiit ci sunu biir ci xam jikko yi ki ñuy tànn ngir mu xam na muy jëflante ak mbooloo mi ci moytu doxee noo xamante ne dàqoo na ak nite. damay indi turu mala yi ma jot a seetlu seeni jikko méngoo ak ñenn ci ñun: dawkat, jinax, muus, mbët, bukki, till, sagg, gaynde. waaw ñi nag naka la ñuy dunde ci seen diggante ci lu dul jafe-jafe ndax dañoo xamul seen bopp. ma dolli ci nag diggante malaaka ak dawkat moo ci gën a tiis te xew na fi muy dunduk ñàkk pexe ci ko yor jikko ju méngoog malaaka. ndax ñoom ñaar ñoo jëkk a daje ca seen gise bu jëkk
kër sëriñ Saliou Mbacke radiyallahu anhu la ka méngoog malaaka yëgoon ni mënula jëflante ak kooku méngoog dawkat waaye ndekete faw ñu xamante ngir sëriñ bi leen jaboote ndax benn ajjuma lañu dajewaat bërëbu Cheikh Mouhamadul Fadal radiyallahu anhu ka méngoog malaaka yéemu ca la méngoog dawkat def ba tax mu jàppoon ko fàtte ni dawkat la méngool ndax ñu mënul déggoo faw dañuy féewoo nee nañu jibril alayhi salaam mës naa dikkal sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu demee bay dugg ca néeg ba fekkoon fa soxna si yonent bi alayhi salaatu wa salaam ak dawkat bu nekkoon ca suufu lal ba moo tax mujj la dugg am na beneen yoon boo xamante ni moom soxna sa dafa defoon bopp neen moo tax duggut làmbaay ji lii may wax nag ci ay woromi xel laa ko jëmale ak ci yii xew ci diggante mbooloo te xamuñu na mu demee ñu cay wax wala ñu cay doxee seenu umpale ndax mën naa nekk lu ñuy sukkandikoo ngir rafetal seenu dundin ci sunu diggante rawatina ak tànn njiit muy ci diine nga xamante ni ci ëpp ci ak magel lañu ko tënk waaw bu kooku toogee nag di def la ko neex loo xamante ne ñu ko jiitu woon mësuñu koo def muy njumte ndax bu dee palum jiitu mbirum àdduna moom ci ay xob lañu koy tànnee ci la ñuy folle loolu moo gën a woyof waaye yëfi mag kon yëfi sës yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp ci wax la ca gën a rafet amiin bi jaay Cheikhna Ahmad al Xadim jërë ngeen jëf لوجهك الكريم وسل فرجا للمؤمنين ولتحقق الرجاء مصليا مسلما على النبي بشير كل أقرب والنبي وليهب للمسلمين فرحا يا من محا عن الأضاء والطرحى معوت ما علي مر من بلاء يا من جميع قدمي تقبلا